sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sababu lu leen sababu lu leen sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya washtadda huznu waraaya fi fawqa al-bara mbokki internetu Ken Bougoul TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi amati mbégte bu yaatu di jàkkaarloo ko doomu yaay Fatima mu fas yéene ànd ak ñun ci ay minutes yu néew waaye balaa boobee du ñu def leen rek lu dul di ko nuyu sang bi ñu ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. ay fan ci ginnaaw yàggul dara jotoon nañoo sekk ak yow benn waxtaan ngay fësal ni say sarax nag yombul du ay soow ak i caakri yu ñuy digal ñenn ñi waaye say sarax soo ko génnee rek ñëpp xam ne joxe nga démb nag ñu gis ne génneeti nga koppar bu takkoo teg ci ay koddaay teg ci tamit dund jox ko ñi nga xamante ne ñoo ko yelloo sang bi dama bëggoon nga leeralal ñu lan moo nekk ci diggante sarax ak teral gor boo dee teral gor ban yëg-yëg nga ciy am. waaw xam nga dafa am ñaar yu nit ñi di jaawale baatu sarax ak teral gor ba tey bokkuñu sarax mi ngi dëkkee ci liñ lay digtal nga war a xëy def ko yaa xam nit digal la ko nga war ko def yaa xam jinne digal la nga war koo def yaa xam rawxaan digal la nga war koo def loolu la ñuy tuddee sarax teral gor nag mi ngi dellu ni nga toog yëg ne la sang bi di yaa rasulallah waxoon ne benn quartier bu fa benn mbindeef toogee te añut wala reerut ëllëg yàlla quartier bi yëpp day punir nga yëg ne buñ koy wax jàppal ma jàpp moo tax ma ko doon wax nga yëg ne kon weer bu nekk rek war nga génn benn don jox ñu yàlla nattoo suba suñ xëyee jéggi seeni tànk romb ay buntu kër ñëw ba ci yow te ñoom ñu koy def ñàkk jom taxul ñi di ko def ñoom ñi koy def ñàkk ay valeur taxul ñi di ko def faaw ñu ràññee ki jamono jàpp ak ki jamono dëng ci kawam ñoom jamono moo leen jàpp yàlla nattu ci réewu sunu gaal ñu am ay njiit waaye ñu nekk njiit ñoo xam ne amuñu yërmande ci seen population ku ma am ndey ku ma amul ndey doo nga fi nekk làq doom duma doom ku ma faral am jàmm ku ma farul doo ko fi waxee maire yoo xam ne seen poste doo nga leen fi bàyyi bu période yu toll nii jotee fu nañu sànni fa seeni tànk ngir yaakaar rek benn voix léegi nag mu war a jot population bi dem ba toll xàmme ràññe surtout suñu yaay yi nga xam ne sandus xaartum ak 2000 francs yi tax nañ ñu boole wàlle ci ñëpp kon moment bi nekkul woon moment wu sarax mais moment wu teral gor la waroon nekk moo tax faw ñu ràññee entre sarax ak teral gor sarax su ma ko war a def beneen facette lay nekkee bon xañ na nag nit day toll ci foo xam ne bu la xamee ci dynamique gu faj ngay def yenn yi toujours dañ naan rek sarax lañ koy jàppee waaye yow tamit yaay toll foo xam ne loo def tamit defati na rek lay tudd parce que wax naa ne tey bu mu doon prouver ci faj amul du may prouver ci faj bu mu doon prouver tamit leneen ci xaalam bi ma nekk amutuma lu ma ci defati kon xañ ne démb liñ doon def teral gor la nekkul woon sarax xaayeen ko dégg séeréer dëgg la ku la woo ci teraanga nga jox ko ba mu doyal sëkk waaye tamit nag teraanga boobu dafa am fu muy jóge wàllum faj comme ni nga ko miin di waxee moo jur tey social bi nga nekk di def tey nag ñu fas yéene waxtaanee ak benn point boo xamante ne sonal na yenn ci soxna yi mooy soxna yi nga xam ne dañoo taaru lool waaye nag pour ñu am borom kër daanaka problème bu mag la sang bi lan mooy nekk jafe-jafe bi tax yooyu lay soxna duñu gaaw a dégg alxayri yi. waaw xam nga réewu Sénégal dafa tëddee réew boo xam ne aada ji dafa xaw a ëpp doole ndax ñëpp xeetu sang bi di yaa rasulallah lañ waaye ci biir loolu
dañu dem ba mel ne ko xaw a fàtte ne shariatu muhammadiya moo daan aada waaye aada ji dafa dem ba bëgg a yóbbaal lu bari mooy waral nga gis géer bi ne du ma sëyal tëgg bi ne du ma sëyal lawbe bi lawbe bi ne du ma sëyal wolof bi ne du ma sëyal soose bi ne du ma sëyal saraxule bi te ñun ñii ñëpp Aadama ak Xawaa muy suñu maam te li nit war a xalaate mooy yàlla xikma bu mu defal nit mooy lu war a gane àdduna rek faaw nga laal suuf soog a jóg taxaw fas sax buy judd faaw ndeyam bi ko ëmb wasin ko ci suuf soog a jël àqam mu soog a jóg dem gileem la même chose noonu xar la même chose noonu nag la même chose noonu te ñooñu ñëpp ay mbindeef lañ mais nit rek la yàlla may pouvoir ngay juddu ay loxo taataan la sang la ba nga set tegaat la ci malikaan jox la nit nga war a duggaat ci bàmmeel ñu sangaat la ba nga set tekkaat la ci morso dénkaat la suuf kon xanaa ci kaw alastu bi rabbikum ja waasoo amu fa woon moo tax parfois nga gis nit toog benn temps sëy di ko të parfois cause bu njëkk dana bokk ci suwaawu nit ki parce que ñooma yàlla baal jamono bi ñu toll nii sëy yombatut wala bëreetut arrangement moo fi ëpp te arrangement buñ koy wax mooy ñi nga xam ne intérêt dong leen fi bàyyi ndax tey majeure partie gi yëpp bala ñuy dugg ci sëy li ñuy njëkk a xool ci nit ki mooy ñaata kër la am ñaata voiture la yor et puis lan mooy xëyam ak lan mooy ngontom fii ku fi nekk cas social ci góor sa fit sax mayu la ngay dugg kër borom barke yi xalaatoo ko sax waaw mais wërsëg dëkkul fen ngelaw li dox la rek yàlla moo ko yor fu ko neex la koy orienté kon jigéen bi taamu sëy mën na ko indi góor bu xolom féexul mën na ko indi te mooy bi ma waxoon keroog muy fi jamaala di daje parce que soo xoolee ñett yi yëpp dafa nekk phénomène yu xaw a doy waar mag ñi bu njëkk boo leen daan tàggu ne dama bëgg soxna sàngam dan naan la mbaa taaruwul ba mu ëpp nga ne ah jongo mën a lool ñu ne la kon de cat gañe na ko moo tax boo seetloo ñi ñi tuddee yàlla bindee benn façon taaru gi c'est rare la ñuy yéex a sëy duñ gaaw a sëy wala même buñ sëyee njaboot te leen wala même buñ duggee ci sëy sëyaat lay nekk mën nga compter ci ay at seen sëy mais toog ci sëy da leen të parce que booba dafay dajeeg genre yi nga xam ne mooy góor bu xolom feexut wala tamit parfois am na loo xam ne kenn du ko mën a wax ba mu jeex mais xam nga bu njëkk mag ñi dañ daan denc seen alal wax naa la ba si doom bu jigéen sax mag dina ko denc fàtte denc ba dugg ci bàmmeel jigéen du sëy mais lan moo tax ñu daan def denc mooy man dama koy liggéey am na yoo xam ne da nga koy def fi nga koy def bu ko sa doom xasee jéggi dem ci jigéen beneen góor mënu ko violer mënu ko tiim tànk tollu ci sëy mais soo ko fa fàttee àdduna tukki mais bu ko jéggee juróom-ñaari yoon fàtte ko tànk làqul 40 ans du sëy yow it mën nga ko teg sa xel réer te nit dong nga boobu mën na ko def parfois tamit jigéen ànd ak góor ne ko yow laa gëm muy investir sa njàng investir sa lu ne ba nga dem ba def lu dul sëy nga ne ko xaaral diggante xaaral bi gisatoo cas social bi gisatoo ko moment boobu yow yaa ngi nekk ci tànn kan la war a nekk léegi parce que léegi nag toll naa fi ma war a toll kooku noo koy tuddee wor wala tas yaakaar léegi boo dajee ki yàlla def ngëm-ngëm feesut ci boppam ñaar rek mooy ata bi wa ama man baxila waftaxna wa kassaba bil husna fa sanni yasiruhu lil ushra
mooy ku siis ci li nga yor yàlla baaxoog moom waaye nag wa amma man ahta wa taqa wa shaddaqa bil husna ku tabe ci li nga yor yàlla wane la man maay fa'aalu lima yurid mooy nit def la lu la naqadi xol bi nga koy muñee yàlla remplacer la ko lu ko gën waaye yow bu sa xol feexut wala tamit li war a daje ci yow matut da nga naan ma war nga ma de waaye cere ji bu ma ko jëriñëwut kenn du ko lekkati yow it sàkk pexe comme ñëpp moom ku ñëw dina ñëw waaye takk du am ku ñëw dina ñëw def lu ne ba nga def dernière minute mais du am yii yëpp nag buy dajee dafay fekk li ci sabab bi yëpp nit mënul wax lépp mais c'est compliqué xaayaan ko dégg séeréer compliqué na de. ah waa tamit sang bi ndax loolu moom du mujjee doon soxor lekkuma ci cere ji waaye dama ciy daal di xëpp suuf. bon xam nga mag ñi dañuy faral di léebu ne ku wor ren ba déwén mu jig la ñu xam ne yaay mbër mais parfois du nekk wor mais mi ngi démarrer ci débuter relation parce que nit ki sooy ànd ak moom war nga xool ba xam ne lii mën na dem wala du dem parce que consultation dana vérifier ne relation bi dana am suivi ou du am suivi mais parfois ñi ci ëpp boog ci nafs bi lañ koy teg léegi boo ko tegee ci bakkan mooy yaay booy bi jantal la de et puis doxin bi baax na lool toogukaay bi ça va lu mu la dig da ngay teg ci table ji yow léegi lijjanti woo kii ban biddiw la wala ci benn annonce lañ ko séddee yow toogukaay gi rek moo la xañ jàmm te góor ñu bëri li ñu ma yàlla baal ci ëpp léegi na toogukaay gi baax rek ça va après ñoom consultation dernière minute lay nekk léegi da nga dem ba dernier moment nit ki xolom du mooyuwaat nga jàppee ko wor la fekk moom àndandoo boppam accepté wut doon nañu changé nga ne pourtant li ma def ci moom lépp fekk malheureusement le coup est déjà parti moo tax ji nga mbiru sëy lu compliqué la mais bëri na ci jigéen ñoo xam ne seen ak yéexu sëy ñett yi rek moo ko sponsorisé war na nit u ñu nekk ci taamu u nga juddoo këru famille bu mag lan mooy famille bu mag mooy juddu say biir doomu baay wala sa biir doomu ndey wala sa biir nun koy waxee këru famille yàlla dénk la benn am na ci soxna yoo xam ne lu ñu meññ du nekk retardataire bu dee góor faaw mu teg ndawal bu dee jigéen faaw mu teel a dugg ci sëy waaw jigéen bi ci kër gi nag te lim am lépp a ngi toog foo koy dugal ñooy mujj obligé diw sàngam mi jom dong leen yóbbu fi ñu àgg parce que suuf bu sutantee dañ koo jàll kooku yaa ngi jox nit doom benn message boo xam ne ci ne sa doomu baay yi di teg ndawal gënuñu leen fas seen jom soxor fa lay commencé juddu jigéen bi mooy commencé juddu parce que suuf bu sutantee dañ koo jàll mooy man seen ndey du maa leen util ñaan parce que jur naa leen ba ngeen màgg xàmmee taxaw leen seen bopp léegi ah yow it jigéen boo àggee ci kenn bëggul doo wax li am da ngay joxe fausse information rek moom it su fekkee xànjar bee ko ñor mu sàkk pexe rek bu fekkee tamit dajeeg naa kenn bëggul bi nga xam ne doomu yaay Fatima ji la te amul problème mu 100 millions amul problème mu 200 millions mais dossier bi da koy teg ci kaw taabal ji ñu fay def ko ba pare de bala maa sàkk pexe lu leer tax ma sàkk pexe sinon du jàll moo tax lu compliqué la lu mën a xew nag solution am na ci kàttanu suñu borom. macha allah ah niñ ko defee rek ci soxna yi tamit noonu la ñuy daal demee rek ci sang yi dañ ci gis sang boo xam ne macha allah léppam daje na bu dee liggéey am na ko mat na am soxna waaye moom it tamit même situation bi daal lay daal di dund ñooñu tamit en général lan mooy nekk li leen di gàllankoor ba duñu mën a jël soxna. ci am góor ñoo xam ne danañ toll ci takk soxna duñ takk soxna mais parfois li ci biir duñ ko mën a wax nit ñi. da nga gis góor gu man fekk góor awraam dellu ba boo ko xaymaa du toll nii lan moo koy def
parce que ji nga yàlla lu mu wax du deñ xam nga bu ne xale bu jigéen su làqee lii ci ay at xam nga sooy gis parfois du ma nangoo tudd ay at mooy ngir yi dañoo bari imaamu Saafi dafay ñëwee fii imaamu Malik ñëwee fii te boo tollee foo xam ne loo wax mu xaw a jur tuuti contentieux da ngay xam sa bopp léegi mais chariatu muhammadi dafa wax ne jigéen bu tollee ci âge bi nan ko maye mu sëy lan la ciy jublu parce que fi nga commencé gis ngant sa dënn mi nga commencé jóg muy sa ween dafay am moment boobu lu nit di commencé di yëg kumpa googu dafay rey nit mayel mu dem góor bu fa tollee li jigéen jigul góor da ngay tëdd guddi gént xëy tooy xet parfois nga toog wéet yow dong sa xel na ci nga bokk sa nunus wala sa ngegenaay wala sa poupée man damay def ay recherche ci yu ne parfois ma defee nit consultation nga wax ma pare man ni la lan moo la def nii mais ñi ci ëpp ci góor ñi boo leen laajee dañ naan la li may fooyee sama bopp dafa bari da ngay dem ba benn moment da ngay faible di faible mais parfois nit ñëw fi di wut garabu kàttan nga ne ko an sa soxna mun la aw ma soxna mais góor bi ñëw di wut li yokk kàttanu góor te amul soxna lu mu koy doyee muy benn kon xañ na ki awraam di dellu da koy def amul fitu jàkkaarloog waajur bi ne ko lii mooy sama sawat parce que loolu neexul lijjanti parce que complexe bi mooy nekk munoo koo tawat ndey koo koy tawat munoo koo tawat doomu baay parce que àdduna dafa tëradi munoo koo tawat jigéen bi nga nopp parce que mën na def dernière minute doonay changé mais pexe ngay ut rek te pexe yi mën nga yéex am solution parce que nekkul lu yomb moo tax parfois sax nga gis ñi yàlla nattu seen ngëm-ngëm xaw a des ñu lay dugal ci baatu mën naa yokk awra di nga yokk wàññeekute la di nga nit faaw nga nekk nit u nga nekk mala di nga li la yàlla jox xamal na sa cër la nga yem ci fa la ngëm commencé feebar am na mais ku feebar faju mais li nga juddoo noo koy yokkee yàlla jox la 4 nga ne ko soxlawu ma 4 40 laa soxla nga ñëw ci man ne man léegi s'assurer suñu borom pour mu defal ma 40 mais xam nga ne man su ma la ko waxee sax waxuma dëgg mais sa xànjar laa soxla ki loolu dab mënul fexee ba takk soxna parce que même bu ko naan la mais jékkoo gu maag jamono dafa maa xaw a jàpp bref. deuxième bi parfois waajur yi lay nekk bala ngaa takk soxna bàyyil ba am kër au nom de quoi kër dafa nekk ci loxo nit ci loxo yàlla suñu borom la nekk bala ngaa takk soxna bàyyil ba am foo ko dugal wala nga tabaxal ma lii sangam ak sangam foo koy dugal. deuxième bi nekk ci ne yaa ngi liggéey jàpp goo ci dara bala ngaa takk soxna bàyyil ba jàpp ci dara mais xamul nit mën na xëy sax ndekki teg ko waajur bu xolam feex jël ci ñàkkam takkal la soxna lépp doon yëpp changé ubbeeku am na ñoo xam ne tànk tekk ñu soxna duñ ubbeeku am ñoo xam ne seen wërsëg nekkul ci seen première soxna seen deuxième soxna la nekk faaw nga takk deuxième femme carte gi leer am na ñoo xam ne seen mbir nekkul ci deuxième bi faaw nga takk 3 carte gi leer am ñoo xam ne faaw 4 yi mat yàlla leeral lépp man li may wax xam naa ko wax moom ngir lu neex nit de léegi su fekkee yow yàlla def na sa biddiw ci moment bii da war a ubbeeku yow nga ne ci benn ngay dee ku koy réglé fii li fi nekk sax na mënuñu wax lépp dafa compliqué te soo waxee ba mu jeex ñu ne la moom farulu jigéen ñi góor ñi lay défendre mais tey su ma doon wax ne man li may def ci ay gëstu ci domaine boobu dama wax barki démb sama mbokk Moustapha Ndiaye ñuy toog mu ñëw ne ma taalal télé bi ñu seetaan match ma ne ko ban match ma xaw ma Sénégal mooy football ak kan Togo ma ne ko Sénégal mooy football ak Togo mu ne ma waaw fekk malheureusement docteur Dia sama mbokk bopp mi ngi toog ma ne ko man yi xamatuma ci dara léegi mu ne ma da ngaa war di gëstu di xam ne xew ci réew mi
ma ne ko damay gëstu de mais dama ko talul ndax man sama mission mooy génn nit ci njàqare ak utal nit solution moo tax su ma wéetee lépp li may njëkk analyser mooy lan moo war a génération bii jàpp ci dara te leen cause bi mooy jom ji moo fi nekkut cause bi mooy waajur yi ñoo deful effort wala cause bi mooy état moo deful effort ma ne ko parfois su ma wéetee xalaat picc mii di naaw fan lay naane ma ne ko di image yi may nekk mooy waral damay dem ba fàtte na pour man beneen phase bi ngi fonctionné yii xamatuma ci dara mun ma pourtant àdduna moo gudd tànk ma ne ko waaw mun ma fii leen daan toog man ak yow nga ne ma matt sàngam nii ak nii lay demee ma ne ko pourtant tey la wàllu gën a ay ma ne ko xam nga daaw yaa ngi toog fii Moustapha Ndiaye waaw ma ne ko sama mbokk docteur Dia mi ngi toog fii ban équipe de Sénégal final ak daaw coupe d'Afrique daaw Algérie ma ne ko sama mbokk bi may wat Alassane mi ngi ko fekkoon ma ne ko bi leen Algérie dooree ngeen di jooy xaw ma affaire yu métti leen man leen pourtant Sénégal bi ak Algérie ñooy demaat final mbokk yi naa ma ne ko barke Mouhamad mooy amaat coupe d'Afrique bee weesu mun ma ne ko billahi la ilaha illallah mooy amaat mun ma baax na ma ne ko biñ toogaatee fii yaa ngi toog fii moom mi ngi toog fii ma ne ko ngeen di préparé seen final man la match bi 1-0 lay ne 1-0 lay nekk te biir bi alalu seytaane lay nekk mais kuy yéex du ko gis nga ne ma ndax am na solution man ne la am na solution ne ko sarax bi ñu leen doon laaj diwlin la waroon nekk diwlin bi nit ñi togg ay nombre de litres yi waroon génn ak mbaam bu jigéen man la mais heureusement tey bisu al yawmul jumaa la tombante waxtu xadara Seydina Cheikh moom ko kenn du ci def intervention xanaa ñi mu jox ndigal rek ma ne ko moo tax suis désolé moom mais yow yii yëpp léegi nga jékki-jékki rek sa xel génn yëpp na nga too defati dara ma ne ko sëriñ ma ne ko ji nga moment bii nii dafa am beneen phase bu ma nekk ak par rapport bi ma nekkoon sama ginnaaw moo tax ku ma jàppee xale rek yaa ngi ci erreur dutuma xale kenn mais la lay woon mooy ku nekk ak lim tal am na tey ñoo xam ne boo leen laajee ci ay fajkat match suba bi kan ak kan la ñu jox la match démb yi même sans point ñu jox la résultat yëpp man lamb dina am tey sama fàtte ne lamb ndax du ma ko xam parce que télévision mën naa xëy toute la journée du ma ko taal rajo mën naa xëy ay weer du ma ko déglooti benn télévision laay seetaan muy Mourchid TV à part ça jeex na lu may xam di xew xaayaan ku dégg séeréer. ñenn ci sang yi nga xam ne dañuy yéex a am soxna ndax mën nañoo wax ne seeni coro ñoo leen bàyyeegul. góor dafay am àndandoo rab jigéen dafay am àndandoo rab bu dee jigéen ñu koy wax faru rab góor ñu koy wax coros rab mais duñ coro nee naa yow nit da ngaa juddu ñu noddul la liqaam la tuddee la tur nga am ndey am baay ngay gént am àndandoo bu nekk ak yow di la protéger ba ngay nekk xale ba ngay nekk mag parfois mu feeñaloo ci biir gént lim lay wax doo ko xam muy àndandoo nga dem ba tollu benn moment li muy soxla ci sarax mënoo koo xam moom it mu gis boppam te mooy cere ji lekkuma ko mais kenn du ko jariñoo ni mu dalee góor lay dalee jigéen bu dee góor na li ci ëpp li mu lay def mooy tas sa alal ngoro goo yaakaar dernière minute mu changé carte ki xiirtal la ci fo mooy faaw ngay tëdd fooyee sa bopp wala nga topp boîte de nuit mais dafay deñ wala parfois sax nit tooxawal nga war a dugg ci sëy nit dafa la listixaara ne la sëy bi baax na sëy bi mën na baax fekk moom mi ngi nëbbatu moo tax faaw nga xàmmee même boo dee def listixaara am na ci heure yoo xam ne bu la joxee compte rendu bu ko joxe parce que données yi mën na changer saa su ne man am na compte rendu bu ma koy joxee suñ ma ko joxee yenn heure yi du ma leen sa faale du ma ko déglu sax moo tax munoo fexe ma tëdd ci lal tant que une heure tegul
parce que li suuf si gën a kaweem gën a sedd sama connexion di gën a gaaw waxtu boobu Moustapha Ndiaye ngi ca kaw di sàjj man maa ngi ci leneen mais parfois ba ne ko sëriñ man ak yow bokkuñu ay yoon waxtu yow yaa ngi sa biir néeg ñu teg la sa ataaya da teg la say tàng di say télévision man nag boobu man maa ngi ci calcul bu dul jeex ak jeu bu dul jeex pour yan yoon moo gën a gaaw pour connexion bi jëm mais moment yooyu yow boo nekkul koo xam ne da ngaa yàkkamti information da ngay tëdd ñu la gëm-gëm mosala tuuti te gis nga ñuy jouer yenn scénario yi parfois ñu monter vidéo ba noppi dagg ci benn séquence dugal ko YouTube wala ñu def ko télévision pour wax nit ñi rendez-vous bi sangam la date sangam heure tel pour nit ñi mën ko kale mais fu ñu jëlee seen séance yooyu mais ci alxuraan lañ ko jëlee ak jinne ak rab rek ñoom it booy tëdd dina ñëw jox la séance ne la heure tel dinañ dellu si waat mais ñëw ñu pour wax la dañ lay jox compte rendu yi dañuy ñëw jox la ci film bi quelques données rek ne la heure tel la ñu war a ñëwaat ñu nit ñi ngi dem visiter suñu données ba xam dañ la ñuy jox ba noppi ñëwaat fekk ki nga jox turam ak turu ndayam ñu fekk fa mu neloo këpp def seen bilan général sëriñ mystique c'est compliqué li nga tey boo doon def bilan général ci wàllu médecine lan moo tax ñu ñëw jël sa deret yóbbu ko labo moo tax il faut ñu yeewu ñoom ñi koy jël dañ koy jël yóbbu labo pour def ko lan a def ak analyse quelques jours di indi résultat yi mais léegi ndax yow sa conscience wala xel war na laa jox nga tëdd def li si xaara ci même heure même pas 30 minutes ñu jox la données yi mënu nekk c'est-à-dire il faut nga def yow effort pour xam ñoom li ñu lay wax lan la mooy boo jëlee taux bi dugal ba noppi quelques minutes dana ñëw wax la ne la enregistrement bi jot nañ données yi muy moment bi nga tëddee rek ñu ñëw wan na leen accès données yi jot nañ ko maanaam liir nañ ko léegi quelques heures dana ñëwaat ñoom buñ paree tasaaroon nañ defi bilan général ci kii tëdd di nelaw yow nga tëdd guddi gént fàtte lépp ñoom ñu def sa bilan yëpp indi la ko buñ xëyee ñoo naan la buñ demee ci temps bu ndaw dellu si waat fekk fajar di xar ba nekk ba sa tëdd bi sax dañ lay ñoom ñoo lay dicté ni ngay tëddee yaa xam da ngay jaaxaan yaa xam da ngay laloo sa loxo ndeyjoor yaa xam càmmooy yaa xam da ngay dëpp mbir yi cay fàtte mi bokkul de la illa faj moo gën a compliqué ci métier ki xam li muy def laa la wax de barke Muhammad faj moo gën a compliqué dama ne sëriñ ji nga ku ñaari bopp doo nga yaakaar waxuma la ak sëriñ koo xam ne sax ñaari bopp yaakaarul la ji nga moment boobu noonu bu ñu ñëw dana la jox compte rendu bu leer ne la diw sàngam mi rab sàngam moo ko jàpp jullit la u yéeféer la ngelaw la u safara la ndox la u suuf la wax ko na génne sarax sàngam mbalite ko moom sarax sàngam na ko def ci yaramam saraxaat mbalit te mooy loo xase fompo ci yaram ci mbalit la war a delluwaat sàngam ak sàngam la leen bàyyi mu naaw mais ne la sarax yi bu mu weesoo ñetti fan su paree wax ñu delluwaat defaat xool ba xam moom sarax yi mu génn validé nañ ko oui ou non mu ñëw ne la validé nañ ko de mu ne la bindal sa tur ak sa tur yaay nga yónnee ma ko léegi yow bi ngay nekk moment boobu nekk ndaw ki lay accompagner ba nga nekk mag ngay tëdd di guddi mu di la feeñu nga dem ba majeur màgg léegi mënal sa bopp moom it war koo delloo njukkal mooy potu caagre sow bi mu lay laaj sax xamoo ko pour mën ko génneel mooy waral moom it mu la cere ji du ma ko jëfandikoo mais kenn du ko lekk ku ñëw mu dàq mu dem ba ñu la du ko bañ ba même sànq takk soxna mu téye sa kattan ne la doo fi sëyee parfois mu bàyyi la sa ndox baax lool mais même nga sëy jigéen ba àgg mu yàq ndox mi ci biir moo tax lu tax bu ñëwee couple am na jafe-jafe rek ñu ne jigéen moo war a faju ji mais c'est faux causes yi ëpp parfois góor yi dañ ci am part de responsabilité parce que am na koo xam ne ndoxam du baax am na koo xam ne diggante bi muy pare rab bi moo ñëw filtré lépp laay lay li may wax lu leer nañ la lay wax xam naa ci li may wax de dama ciy def ay gëstu ba mujj gi xayaan ko dégg see kenn du xam lay wax ne
gannaaw ba nga àddoo ci cause yi wax ci conséquences yi nag solution day daal di juddu ndax solution tey moo tax nga teg équipe bu communication ngir ñu mën a ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yaakaar ci doomu yaay Fatima pour mu saafaraal leen seen jàngoro sang bi noonu lay jaaraale rek laaj la ndax am solution mën na am ci li ñu fi jot a wax. waaw xam nga dama la wax ne man maanaam su ma la bëggee wax ne sama mission duma marabu xam nga il faut ñu jaawale xàmmee fajkat ak missionnaire bokkuñu ay casquettes yi ñu sol bu tënkoo ci faj benn kele ñaari kele ñetti kele nga yem xam ci jàpp na war ngaa tedd mën nga cee tedd mais dafa yéex bu fekkee sa mission dafa nekk ci missionnaire boo xam ne casquette bu la yàlla jox la nga xam ne lii sa domaine la nekk ci géeju xam-xam yi yàlla moo ci sàkk di la sédd ci loolu laa dëggoon ne la faj bu dul damm-damm lu ma ci tëj gisuma ko ci damm-damm noonu laa dul faj mu tax lu ma la tuddal ci tawat maa ngi solution am na ci ndab yoo xam ne ci kàttanu suñu borom bu ko jigéen di jëfandikoo du taxaw day dem waaye ñoom it dañ lay wax lu leer ndab yooyu sax dafa bëri ay façon am na ci ndab yoo xam ne boo koy jëfandikoo man nga am sang mais nga baal ma ci kàddu gi dafa am ndab yoo xam ne pour cas social la maanaam tey boo koy laal waye yi mënuñoo ñëw nga jël sa wërsëg rek te muñ am na ndab yoo xam ne boo koy laal da lay wax ne n'importe qui du ñëw mais pourquoi pas nga am ndabu sangat yoo xam ne soo koy laal pour billet yu mag rek moo lay ñor am na ndab yoo xam ne su ma koy laal kenn du ma jox billet yu ndaw xàq lii may bind lu ma neex laa ci bind danga koy fay xaw ma lu la koy fayloo nag parce que sama xorom dafa saf sap yaay Fatima ñaanal ma sama sang ñaanal ma noonu la amee ci ndab yoo xam ne soo ko joxee sax jigéen bu bëgg a sëy n'importe qui du ñëw mais kilifa yi duñ amati ci moom sago xemmem gi dafay bari sentiment gi dafay bari mais dama naa la moment boobu nag bu accès ci yow gore rek nga xam ne sëy moo la fi indi woon wala moo tax nga doon ñaanlu si mais moment boobu noonu dafa compliqué ci jigéen parce que boo ci accès lii commencé ñëw muy wërsëg da nga naan sama ñàkk mbootaay la li ñu bëri parfois ma critiqué ñu bëri commencé lekk seen wërsëg xamul ne mbir bi du yàgg temps la lay may ci jour ne la jëlal mbaa ma delloo ko léegi nga ne da ngay profité lekk sa ñàkk mbootaay mu changé carte gi nga toog benn une semaine 2 semaines gars yi la tekk parce que bi ngay ñëw sëy moo la taxoon jóg mais du lakk sa ñàkk mbootaay lan mooy ñàkk mbootaay buñ ko xamee nañ ma ko firi man jànguma ko de ñàkk mbootaay xaw ma ko di xel mu réer rek moment boobu am na ndab yooyu am dafay deñ mais faaw nga am partie 1 partie 2 moo tax ba ci ñoom malade sax yi ñëw ji nga ki xasa jàll partie 1 partie 2 ñaari ndab yooyu aggul ci bàyyi rek aggul ci ubbi aggul ci beneen suwa maa ngi yem ak yow ci aar sa yaram dong ak protéger sa xel boo fa xasee jàll nag am nga droit jëfandikoo ndabu sëy man it dama lay tegal ay conditions loolu du lu ñuy wax ci télé bu dee góor la même chose noonu am na ci ndab yoo xam ne soo koy jël yaay booy du la may dara de sama mbokk Mourou Sarr benn mbokk da naan man li ma jaaxal mooy seen mara bi nante la quoi man li mu xam ci dëkk bi dox jaaxal na ma ne ko wallaay demeewul noonu dafa am ñoo xam ne bi ma commencé connecté wu ak ñoom te duñ ay nit li ci dëkk bi may am doone moo tax toujours may wéet di nekk ak ñoom moo tax mu am ci ay ndab yoo xam ne même bu ko góor di jëfandikoo yaay boy du la may jàmm dañ lay sopp ba duñ am ci yow sago preuve bi ma lay woon benn mag dafa musa laaj ne ma yow de man dafa am lu ma jaaxal ma ne ko waaw mu ne ma yow xam naa li leen
Serigne Moustapha jox ba ngeen sopp ko war ngeen ko wax nit ñi boobu musuma sax gisanteeg Serigne ma ne ko barke Mouhamad musuma ko teg bët munuma loolu amul ma ne ko wallahi musuma ko teg bët ma ne ko sopp naa Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha lu ëpp ay at musuma ko teg bët ma ne ko bi ma demee ba nit ñi toll fii ci man ma xam ne lépp moom la nag parce que man xam naa branchement xam naa wifi bu baax am na lu ma ci xam moo tax bu yi taxawee yëpp damay xam ne kenn du Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha jàmbaar pire la gor pire la sang pire la ndax ñoom yàlla nattoo tamit ma toll leen foofu maa ngi leen koy jéggalu bu baax ñi soxla maa gis te mënuñ maa gis maa ngi leen koy baalu àq ba ci ñi yónnee message yi maa ngi leen koy baalu àq xayaan ko dégg séeréer. xam naa moom temps bi wax dëgg fa neex yàlla tànc nañu waaye faaw rek ñu laaj ko da ngay dem ci yenn maaraay yi ñu ne la dinaa la jox ndabu sangat boo xam ne balaa semaine bee jeex faaw nga dégg alxayri waaye nag à une condition ku njëkk a ñëw bul ko dàq kooku mooy doo sa borom kër loolu moom nan la ko nit mën a jàngatee. waaw xam nga dama la wax sànq ci ne la foofa nga def jël benn tour dugal ko listixaara ma ne ñu ñëw jox la ci scénario bi tuuti ne la dinañ ñëwaat da ngay delluwaat laaj bi foofu c'est-à-dire gis nga yow nit yaa war a xam sa xel bi yàlla dafa jox nit xelam pour mu di ko xalaat c'est-à-dire joxul nit xelam rek pour mu nekk mala même boo ñëwee sax ci kenn bëggul même loo ma ragal bu ma la joxee loo xam ne sa xel nanguwu ko taxawal na ma lii sama xel nanguwu ma ko dama lay dàq nga dem ñu seeti leneen mais du ma la duma te kooku sax laa gën a mën a jàpp ci keneen waaw mais man est-ce que xel nangu na nga ne nit defal naa la sangat demal ci juróom-ñaari fan doo ko weesu doo sëy même yow mi koy wax sax da ngay fen ndax yow benn fan bi sax léegi ndax sa bakkan dana ko garanti am déet léegi bu dee ci juróom-ñaari fan yi nag fen nga wala fenuloo bu accident juddoo nag fracture am sëy dina am bu malaise juddoo sëy dina am yeneen ak yeneen ak yeneen c'est-à-dire faaw nit xam ne ji nga ñaan jërul wax la ci gannaaw dëgg ndam nekkul ci loxo nit ci loxo yàlla suma borom la nekk nit il faut nga wakkilu ci sa borom ki ngay jox nit la comme yow bul topp xànjar gi rek pour parce que facture ndox yaa ngi la sonal ak facture courant yi wala dépense yaa ngi la sonal wala yor nga ci ginnaaw ku lay demandé benn cheveux naturel boo xam ne amuguloo loo ko jox ba ku ñëw nga encaisse wax lu amut mooy waral ku ñëw tey suba du ñëwaat mais léegi tamit yow mi nit ndax nit da lay jox garab ne la soo demee sangoo ko ci biir juróom-ñaari fan yi di nga sëy mais ki njëkk a ñëw bu ko dàq yàlla nga ko sangoo Moustapha Ndiaye njëkk a ñëw da nga ko dàq ci force parce que moom kenn nëbbu ko waaw mais yow yaay xalaat xam ne kii li ma jox ndax xel nangu na ko ma noppi est-ce que da ngay sëyal koo bëggul léegi bu la waxee yaa yor sa ngëm-ngëm bu la gëmee defal boo gëmul bàyyi man du ma la jox garab ne la bu nit ñëwee bul dàq en tout cas dinaa def li ma yàlla yëgloo jox la ba noppi bàkk sama borom ne ko ki gën ci moom jox ko waaye bu ko jox n'importe qui xaayan ko dégg séeréer sang bi balaa ñuy yëkkati bi la jotaay nag faaw rek ñu daal di xuus jàll ci actualité dañu seetlu ne fi mu toll nii harcèlement sexuel yi dafa bëri lool ci bërëbu liggéeyukaay yi rawatina ci yenn jongante yi nga xamante ne soo ko gañee te nit bu fës ngay nekk la preuve ci bu yàggu dara rek amaloon nañ jongante Miss Sénégal waaye daal ba mu rombee la fa judd ci coow kenn xamul lu mu toll ci xale yi niñ leen di sàkkoo menaces yi ñuy jot ak tamit liñ leen di dunduloo te ñu doon ay xale yu ndaw sang bi ban jàngat nga ci am. laaj bi ngay laaj da nga koo ragal waaye di nga ko laaj mu leer xam nga réewu Sénégal di ngeen a yàpp waa Miss Diongue ndax mu ñëw sax xawma leen fa waaye bëri na ku toog ci benn entreprise di fa gérer loolu ak loolu ay diplôme yóbbu ko jàddal gauche ma def droite ñun xaj taxaw leen di xam ne li xew nee na laajal sama mbokku Abbas Gueye
dama génn ci ca ginnaaw 3 heures du matin wàcc sama 4x4 romb balekatu mbedd yi ay 3h17 man moom dong ci oto bi ma wàcc di nuyu balekatu mbedd yi pour teral leen seen benn kalandoo bi taxaw ma ne ca yàlla suma borom xoolal borom kalandoo bi kii dépense moo ko tax a fanaan fii di daw ma ne ko sëriñ nga baal ma maa ngi sol yëre yu wax tar ñëw ma ne ko dama bëggoon nga yóbbu ma bërëb sàngam mu ne ma jox ma 6000 ne ko 6000 bëri na de doo ko wàññi ma way merde way yow nga naan ma 6000 bëri ak si weex yi demee ni malaaka sama kaw ni xuma nit nga sax xaw ma doo nit waaw sëriñ wàññil ma ko rek mu ne ma sëriñ yow wax ji mën naa jeex wala du jeex moom mi ngi taxaw ci oto bi de ne ko waa baax na merci ne borom kii bare na nga def mu ne ma maa ngi fi ne ko doomam baar rek may ma 300 francs ma mottali paas mu ne ma ah nga baal ma mais 500 rek laa yor te moom laa waroon defee ndekki suba ma jox la ko rek yor nga 200 pour yow ma delloo mu jox ma 500 bi ma génne enveloppe 300000 jox ko bi ma koy jox dama dindi enveloppe bi parce que moom mi ma doon woo mi borom oto mi ngi taxaw ma baatale ko ci kanam moom pour jàngal ko leçon àdduna mais bi mu paree fi mu sëgg mënul siggi dama xool ba pare xool ko mu xool ma yéegaat sama oto dem mais xanaa xel war na laa jox ne kii wàcc ci Prado di waxaale kalando waaye am xel war naa yeew ak yenn heure yi war nga xalaat ne ku baax dafay dox ku bon dafay dox c'est-à-dire yéen ñi dama ciy génn gëstu ji yi xew lan la parfois nga dajeeg nit wàcc laaj ko mu tontu la kàddu da lay jaaxal ci dëkk bi mais damay gérer rek da ngay laaj ndax am na benn émission bi ñuy def ci benn télévision xaw ma seen petit kër xaw ma seen petit maison damay bañ a tudd xam naa ba ma bëgg a tooñ moo tax mooy ñooñu noonu xoolal la fay jógee ci ay xale yëpp est-ce que di nga ci génne koo xam ne wala ña fa jógee woon daawaati daaw jéeg fu ñuy mujj est-ce que def ngeen njàngat googu mais pourtant ña fay dem ay doomu sénégalais lañ demal nga xool émission boobu la mi dajale ci ay sponsor ak ñaata xale ñoo fay ñàkkee kersa ak yàqute nga dem xool va biy daw ñaata xale lañ fay orienté ci farataay njàpp wala farataay tiim wala orientation wàllu islamique mais ñun ay jullit lañ wala mais émission yooyu def caaxaan ñooy ëpp sponsor sa émission dëgg yi nekkee mbattu ma fa nga koy delloowaat rek mooy fii boo fi nekkee bëgg am dara da ngay nangu gauche droite jaxaw wala nga am loxo bu gudd lool ci kaw moo tax ñi mu dal ñu leen koy masawu waaye njàngat la rek dafa xew lu fi ngañ foofu dafa feeñ mais yi feeñul bari na trop bureau yi dafay xew yëpp baax na waaw baax na rek xaayeen ku dégg séeréer sonn ko sang bi xanaa duñ def leen rek lu dul bàyyi la nga tàggatoog internaute yi la doon seetaan bàkk tay sargal rek moom laa yaa Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene te dundam amal njëriñ loolu umma islamique ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salika ala lahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñun itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal équipe technique bi nekkoon suñu ginnaaw di jaajëfal internaute Ken Bougoul TV yi di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak seen beneen numéro di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën koo xam ci Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha. yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. bu la ko wax ak kenn wax ko man ba noppi. ma di leen ko ñaan yéen njaboot gi.
ñu bàyyil ma ko xel rek yéene yu rafet rek la am jëf ji tiim dafa gën ci jëf ya rek ya di def di